voilà ñun ñu ngi tudd troupe naataange liggéey rek bu Kër Massar waaw soo gisee ñu ngi bàyyeekoo ba Kër Massar waaw ñëw fii rek xam nga comme journée mondiale du théâtre la ñu def tournée bi rek ñoo teere si fi nga xamante ni moom mooy ACAPES voilà mi ngi noonu waaw. waaw ñun nag yàlla dafa def ni travail de groupe la ñuy def travail de groupe la ñuy def bu ñu paree répétition am na benn lieu boo xamante ni ñun tet yi 4 personnes lañ ñun ñooy gisee suñu ruq toog di liggéey di xalaat di bind ku si xëy wàcc boo amee sa da nga indi sa titre rek yow indi sa idée rek soo ñëwee toog ñu waxtaanee ko ñun ñëpp kii mooy suñu metteur en scène Mbaye Ndiaye man adjoint la am na Amadou moom mooy directeur artistique moom ak Moussa ñun 4 ñu ñooy toog di ko waxtaanee ba am suñu scénario bu complet ñëw teg ko. waaw journée mondiale xanaa kontaan si rek parce que ça fait 2 ans boo xamante ni féete wuñ ko kon bu demaatee ba tey ji féetewaat ko nii rek wax dëgg fa dañu def am lu contentement ndaxte xëy nañ def journée bu neex ubbee ko Sorano dem Pikine añee fa ñëw teeree ji fi nga xamante ni moom mooy ACAPES am mbégte ak contentement lay ñëw présente pièce bi nga xamante ni dafa tudd xale bu réew di si joxaale waaye en même temps sensibilisation boo xamante ni kër yi am na yoo xam mi ngi fa ñii di tëddee seen doom yi ñii tëddee seen jarbaat yi ñii tëddee seen rakk yi malgré que fin bi newuloon foofu rek mais suspense lañ doon joxe mais que ni ñu bàyyi si xel bu baax a baax que ni xale bu jigéen dafa war a màgg am jëkkër ñu jël ko fu ñu ko war a jëlee ci sutura. waaw gis nga boo xoolee presque acteurs yu mag ak artistes yu bëri yëpp toxu nañ Kër Massar ba récemment lañ créé seen arco bi nañ ñu ngi ñaan yàlla mu law parce que ñun ñëpp jënd nañ suñu carte ba inscrire si bi nekk si biir dañ siy xaar kañ moom mooy développement liñ siy xaar kañ moom mooy intérêt personnel ak intérêt public ak intérêt artistes yëpp moom la ñuy xaar si arco bi nga xam ne mooy arco Kër Massar malgré que tous les artistes comédiens sont là-bas presque sont là-bas kon nag nañu wax ni nañu gën a mbooloo bokk doon benn ki ñu jiite mu de xam ne fii y a des artistes yi nga xamante ni lu tax ñu taxawal arco li tax ñu taxawal ko mooy que ni dañ si bëgg gis suñu bopp artistes dañ see bëgg gis seen bopp voilà sa dëkk dafa tëggul mu ngi noonu xam nga tey jii mun naa ni waa suñu amoon lu ñu def kon suñu jógee fa dañuy teer ji foofu yaa ngi dégg malgré que xam naa communication bay des wala du genre yooyu noonu mais ñun daal fii yëg nañ ñu waa ACAPES bi waa géej Parcelles yëg nañ ñu invité ñu ñëw presté fi te ñaan nañ yàlla du fi yam chaque ren chaque déwén ñu nga xamante dañuy dem presté fa parce que ay talent dong ñoo fa nekk